dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg ñun ci AGT News daleen ak jàmm. beneen mbir moo xam ne fan yi yëpp ñu ngi ko doon waxtaanee mi ngi ñeel fële ca Ziguinchor Awa Bodian mi nga xam ne dañ ne moo faat seexam di Adama Bodian moom moomee nag Seneweb bi itam mi ngi xamal ne reconnaître na mbir bi mu def. Awa Bodian, élève de 22 ans, est en prison pour meurtre. Elle a été placée sous mandat de dépôt, accusée d'avoir tué sa jumelle d'un coup de ciseau. Les faits se sont déroulés vendredi 13 juin à Ziguinchor. Face aux enquêteurs, la mise en cause a avoué le crime, mais invoque un acte involontaire. L'observateur a repris la déclaration que nous vous proposons ci-dessous. Awa Bodian nag ñaar fukki at ak ñaar la am moom jamono ji mi ngi ci kaso. li ko waral mooy comme ni leen ko waxee daa faat seexam ciseau la ko jam moom nag dangu na ne moo def lu ni mel ba muy janoo ak enquêteurs yi waaye jàpp na ne itam bi mu koy def tayu ko c'est-à-dire c'était un acte involontaire. L'observateur ñoom ñoo ñëwaat ci li nga xam ni moom mooy déclaration yi nga xam ne jot na koo def. Je reconnais les faits qui me sont reprochés. Je dois vous avouer que je n'avais pas l'intention de blesser ma sœur jumelle Adama, encore moins de lui donner la mort. Je devais à ma sœur jumelle Adama la somme de 3500 francs. Elle m'avait demandé de lui payer son argent. N'ayant pas la somme totale, je lui ai proposé une avance de 2000 francs en attendant le dimanche 15 juin 2025, date à laquelle nous nous sommes accordés pour que je lui rembourse l'intégralité de son argent. Une proposition que ma sœur jumelle a refusée. Elle m'a ensuite jeté les 2000 francs que je lui ai remis avant de m'attaquer. C'est par la suite que mon petit frère Hassan Bodian est intervenu, ainsi que les voisins pour nous séparer dans un premier temps. Awa Bodian mi nga xam ne moo faat jumelam mooy wax nii moom moo ne reconnaître na li nga xam ne def na ko ba mu koy def nag amul woon intention wu faat ki nga xam ne mooy sœur jumelam di Adama. daf ko yoreloon 3500 francs Adama mi ñu faat sàkku ci moom Awa mu fay ko xaalisam Awa ne ko yoruma fi 3500 yëpp pour mën la koo fay mën naa laa jox 2000 avance la ko bu dimanche le 15 juin 2025 ma jox la li ci des yëpp date bi nga xam ne moom la ko daal di proposé. Adama moom sëram bañ mooy ki ñu faat ne ko lu ni mel duma ko def. ci la ko sànni 2000 francs yi nga xam ne moom la ko jotoon a jox moom Awa Bodian mi nekk kaso ci la ko Adama tamit songee xeexa seen petit frère di Hassan Bodian ñëw intervenir jéem leen a atte moom ak dëkkandoo yi nga xam ne ñëw nañ fa ci seen songo bu njëkk. Awa Bodian moo yëkkati yile kàddu waaye noppeegul am na ci leneen lu muy dikkaat moom Awa mu ne. Par la suite, je me suis rendu à la pharmacie pour acheter mes médicaments contre la drépanocytose SS. À mon retour, m'apprêtant à prendre une douche pour aller à l'école, ma sœur jumelle Adama est revenue à la charge. Elle m'a prise par derrière en s'agrippant sur ma coiffure, mes mèches. C'est ainsi que nous nous sommes bagarrés une seconde fois. J'avais une paire de ciseaux par travers moi pour couper mes mèches. C'est au cours de la bagarre que ma sœur Adama s'est blessée au niveau du thorax, entraînant un saignement abondant. moom Awa Bodian mooy nettali ba tey mu ne gannaaw ñoom ñaar bi ñu jàppante bu njëkk ba ñu àtte leen moom daa génn dem pharmacie ngir jënd benn garab boo xam ne moo koy mën a permettre moom mu xeexax jàngoro bi nekk ci moom muy drépanocytose SS bi mu amee. ba mu jógee pharmacie ñëwaat ci kër gi daa préparé wu pour dem sangu ji daa war a jàngi école ci la ko sœur jumelam Adama ñëwaat songaat delluwaat ak moom ci di xeex jaaree ko ginnaaw jàpp ci karaw gi ci coiffure bi nga xam ne defoon na ko maanaam mèche yi Awa Bodian léttu woon ci noonee la ñu xeex ñoom ñaar xeex bu métti fekk na nag boobu moom Awa Bodian mu ne daa yoroon ciseau lim ko doon doyee ci ay kàddoom mu ne mooy pour dagg mèche ya nga xam ne moom la léttu woon ca bañuy xeex nag ci la Adama gaañu ci boobule ciseau nga xam ne yoroon na ko ci dënn bi mu jural ko mu ñàkk deret ju bëree bëri
moom Awa Bodian moo yëkkati yooyu le kàddu noppeegul ma ngay wax naan les voisins sont venus nous séparer avant de la transporter à l'hôpital. Je n'ai jamais eu d'antécédent avec ma sœur jumelle Adama. Pour l'arme du crime, je ne me suis même pas rendu compte de la blessure de ma sœur jumelle au cours de la bagarre. moom Awa Bodian moo yëkkati ba tey yile kàddu mu ne ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo yi ñoo ñëw attewaat leen biñ ko attee ba noppi ci lañ gaaw yóbbu Adama Bodian mi gaañu fa nga xam ni moo di ca l'hôpital mu ne ñoom ñaar mësuñoo am ay problème mësuñoo am ay jafe-jafe pour li nga xam ne nag moo ñeel ciseau bopp mu yoroon maanaam arme bi mu ko faatee moom Awa Bodian mu ne xamul woon sax wala bàyyiwul woon xel sax ne gaañ na sœur jumelle am boobu di Adama ci instant bi nga xam ne ñoom ñaar ñi ngi doon xeex lii mooy li nga xam ne l'observateur rapporté na ko ci li doxoon ci diggante Awa Bodian enquête bi amoon moom ak ña ko doon daal di teewlu AGT News. fële ca Foundiougne ñeenti faux douanier la ñu daal di jàpp waa gendarmerie nationale ñoo def lu ni mel la muy nag benn mbir moo xam ne duñu woon faral di ko fa gisa Seneweb bi joxe information bi di wax naa na Foundiougne a été le théâtre d'un fait inhabituel portant des uniformes et des badges officiels. Des individus se faisaient passer pour des agents des douanes pour arnaquer dans les commerces et sur la voie publique. fële ca Foundiougne naka la nga xam ne xew na fa mooy ay nit ñoo xam ne dañoo mbubboo woon ñoom ay douanier lañu nekk nag di dugg ci ñi nga xam ne ñoo di commerçant yi di leen arnaquer maanaam di leen dëgg wëndeel waaye itam di ko def ci mbedd mi ñoo xam ne xamuñ mbir mi naka la demee. C'est une enquête de la gendarmerie qui a éventré l'escroquerie. Le véhicule utilisé par les faussaires a été retrouvé et les intenses investigations des gendarmes ont conduit au démantèlement du groupe. Gendarme yi nag am na ay saytu yoo xam ne def nañu ko seet bu baax a baax ba gis ñi nga xam ne ñooy groupe bi doon def mbir mu ni mel la ñoom waa gendarmerie nag dañoo gis oto bi nga xam ne ñoom ñooñee moom la ñu doon utiliser. La brigade territoriale de la zone franche industrielle a ainsi arrêté 4 individus fortement soupçonnés d'en être les auteurs. Ils sont poursuivis pour association de malfaiteurs et usurpation de fonction, a appris Seneweb de la division communications et relations publiques de la gendarmerie nationale. ñoom ñooñee nag ci zone franche industrielle ba ñu nekkee la leen brigade territoriale ba daal di tegee loxo ñoom ñi nga xam ni ñeenti samba boy lañ ñu leen di njortal bu baax a baax ne lu ni mel ñoom ñooñu ñoo ko doon defa li ñu di toppee nag mooy ànd booloo di def ay ñawteef waaye itam jël ab titre boo xam ne moom moo ko di mbubboo liggéey boo xam ne du sa bosa. lu ni mel mooy li nga xam ne Seneweb ba xam ne na ne ma ngi ko jëlee ci bànqaas bi nekk ci gendarmerie nationale di yëngu nag ci lépp lu ñeel wàllum communication maanaam tasum xibaar ak relations publiques. La perquisition menée à leur domicile respectif a permis la saisie de plusieurs effets appartenant à l'administration des douanes, des armes blanches, des tasers ainsi qu'un important stock de cigarettes de marque Marlboro et Oris. saytu bi nga xam ne waa gendarmerie nationale def nañ ko ci ñoom seeni ay kër la nga xam ne moom lañ fa gis mooy ay mbir yoo xam ne waa douane ñoom ñoo ko moom muy yu ñuy liggéeyee. gis fa itam ay arme blanche ak yeneen i jumtukaay boole ci itam lu bëree ci cigarette buñ fa fekk boo xam ne Marlboro la ak Oris. La gendarmerie nationale réaffirme son engagement indéfectible pour la sécurité des personnes et des biens et appelle la population à une collaboration renforcée. Toute information utile peut être signalée gratuitement au numéro vert 800 00 20 20 ou au 123. waa gendarmerie nationale nag ñi ngi def seen kéemtalaay kattan ngir lépp loo xam ne dafa ñeel aar ak sàmm doomu aadama yeeg seen moomeel ñu gën cee def ay jéego waaye itam ñi ngi woo askan wi ngir ñoom ñu collaborer ak ñoom maanaam jàppale leen ci liggéey bi nga xam ne ñi ngi ci ngir lépp lu ñu gis lu ñu teg bët lu dëppoowul ak dëgg ak yu ni mel nga xam ne moo xew fële ca Foundiougne nga daal di koy signaler. ñoom nag ñi ngi xam le ne ku ko bëgg a def mën ngaa woote ci numéro vert bi nga xam ne doo ci fay dara di 800 00 20 20 wala boog nga woote ci 123. lu ni mel day permettre waa gendarmerie nationale liggéey bi nga xam ne su mën nañu ko ngir suñu sécurité ak suñu ay moomeel ni ñu ko sàmmalee ñu daal di koy gën a mën a réussir.
AGT News.